waajtaay bi day sant nañ ci yàlla bu baax a baax li ñu ci ëpp solo tan jàpp ko ci mooy ñu sant yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba mi nga xam ne moo war yàlla boole nu muy suñ lépp yàlla dimbale nu suñ yoon wi di dox jóg di ko dox dañoo ñaan yàlla doxal ko Serigne Touba ci yonente bi ba yoon wi nga xam ne yàlla dogal na Sénégal ñi ngi koy def ba tax ñi àndandoo jóg fii ñu daje groupe bi fi nekk ci doomu aadama sant nañ yàlla bu baax amuñu benn jafe-jafe ñëpp a sant kon Alaaji Mbay mi nga xam ne moo ñu congé di ñu jaar ci yoon yoo xam ne yu baax la ba amuñu benn jafe-jafe noo ngi sant ñëpp ci gannaaw yàlla yonent bi ak Sëñ Tuubaa sant gi nag bu fekkee ne doon sant Sëñ Tuubaa ba noppi di sant ki nga xam ne moo waral société bii nga xam ne noo jóg ban agsi ci sama xol da cee sedd ndax li tax sama xol sedd ci mooy société bii nu tax a jóg tey ñu ne gouvernement bi ñoom ñoo ñu yóbbu nekk seen société wallaal asim gis nañ ci jàmm xéewal mucc ak mucc le ñii nga xam ne ñoo fi nekk policiers yeeg doomu aadama yi fi népp dañ ñuy dimbale woon ci yoonu neex te ñaan yàlla yonte Sëñ Tuubaa Mbakke ki nga xam ne moom réew mi ba tax lii nu am yàlla na fi ànd wér ak sutura ñoon ci kàttanu yàlla Mbakke Sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Mbakke Madina non benn kayit bu am problème amuñu ci kayit yi nga xam ne yi nga am te jaar ci yoon da nga agsi rek jot say kayit amoo benn problème benn jafe-jafe amuñu ko dañuy àgg rek jël lépp suñ lépp ngi nii jot nañ ci bay noo ngi nii toog te itam sant nañ daal def nañ gisaguma daal kenn comme dalagum Alaaji Mbay daal noo ngi koy sant sama waaye nag mais gis naa sa situation bi daal normal na vraiment sant nañ baax a baax a baax. yombalal nañ ñu yëpp sonnuñu affaire bi document yi jot nañ ko à temps yëpp jot nañ ko à temps waaw loolu lañ ñu wax de mais yeggaguñ sur place mais loolu lañ ñu wax bu soobee yàlla. ñaanal jullit yëpp Sénégal jàmm fépp ak mbooloo mu jullit képp luñ fa ñaan nañ ko bokk ñun ñëpp si barkan sallallahu alayhi wasallam. waaw waajal bi moom def naa waaj nañ ba pare ñu ngi nii ci yoon ñaan yàlla àggale ko ba ñu àgg ak Médine jàmm. non vraiment non on nous a assisté et l'information passée à tout moment on a été informé sur les modifications même on a été informé parce qu'on devait partir le 8 c'est ce qui était prévu mais on nous a informé à temps que ni le 10 la ñuy dem. waajale nan ko ci bu rafet sonn nu ci formalité sonn nu ci dara toppatoo nu nan nu war a toppatoo ragal naa ne ñëw beeg ba nuy waaj ba bi nuy ñëw jàmm rek moo ci am amuñu benn jafe-jafe kenn sonalu nu ci dara waaw def nañu sunuy formalité normalement bu dee serfi def nañ ko na mu rafete bu dee AIBD yi def nañ ko na mu rafete yàlla na ko yàlla mottali te lu ci jullit ñaan yàlla na nangu. benn problème moom laa la wax man la formalité départ ba tey amuñu benn problème waaw ku ci war a jox sa kayit daal docteur yi jox nañ la ko kun ci joxul nag xamal ni sa wér-gu-yaram la mais benn coono amu ci bu dee ci compagnie bi it amuñu ci benn coono ba nu waree jot suñuy suñu passeport jot nañ ko bi nu waree jot suñu këyit bu nu wane ni war nañu ñëw fii it jot nañ ko à temps ñi ngi peser normalement amuñu benn problème jar na sant yàlla.